koo xam ne yittey boppam doo nga ko ñor. Imam Dramé mii ci boppam la nekk la Dame Ndiaye doon wax naan boo dëkkee Touba jóge Touba wala nga ñëw biir Touba boo fa nekkee ba mu neex la nga génn biir Touba dem ci beneen dëkk def fa sa jëf ju bon ta ñaaw ñu ne la foo bàyyi ko nga ne Touba bàyyi ko woo Touba ci sa jikkoy bopp nga bàyyi ko waaye Imam Dramé mii ci boppam képp la ne. barki démb mas naa dégg benn audio junj na ko ca man kii fa mu jëm waxagu ko de boppam ma ko ñor moom daa bëgg am audace bi nga xam ne moom la am ban koy jox parole ci madot mu dab la te xamul lu muy wax pour audace boobu la bëgg am ba léegi bureau ministre yi fu ko neex dugg waaw loolu la bëgg même poste fal sax bëgg na ko waaw xëy na amagu ko waaye bëgg na ko moo waral nii muy fëgg bunt yee ko tuñee ko woote. waaw El Malick boo ko woo El Malick boo mënee dogal ngant Sonko mën a dogal ngant président Diomaye war ngaa mën a dogal ngant El Malick ndax kenn ku ci nekk yoroo réew mépp gàddu koy dox daa am pàcc buñ la ca jox nga di ko doxal man de bu doon tane bu doon tane dañ na ma détecteel ma foo yi barke borom Touba mën naa leen a seppi benn par benn am na ñun fal ñoo xam ne commencé woon nañ di sànni mbir mi projet bi am na ñoo xam ne jàpp ni ci nii ca xeex rek combattre yàlla tax de combattre yàlla tax nii rek bari na ñoo xam ne jàpp na ko ci ñu bëree seen intérêt lañ ci lijjanti bari na ñun fal ak ñun falagut waaw ñoom politique boobu dana war a xam ne dafa xewi politique wu lii gis naa muy dem naa daw làqutu ci bu ko defee ma am place ci oto bi mu yóbbaale ma boobu politique daa jeexagut maanaam ñi ko jeexal dëgg ñooy patriote ñi nga xam ne dañ naan man de damaa ñëw rek moom na réew mi dox rek intéressé wu ma ñu fal ma intéressé wu ma ñu bañ maa fal ku ma fal nag te ma mën a doxal loolu danaa ko jël mu ko mënta doxal dama koy delloo ndax patriote daal du ma yàq kii bi maanaam équipe bi mënumaa football mënumaa passe bal mënumaa dugal mënumaa dribble mënumaa wekki waat passé buñ ma falee ma ne leen naa supporter rek waaw kay loolu moo di patriote mais bari na ci ñoo xam ne buñ leen joxee lan leen jox mënuñu ko sax dañ koy jël loolu du patriote wala ñuy xëccu di laaj waaw yónnent bi am na ko fi doon xëccu di laaj dana ko yow de mënoo yor loolu ndax da ngaa nooy boo ko defee mënoo yor yenn yi koo gis muy yow maanaam imam Dramé mooy kan donte sax du imam na amut xam-xam moom ci njàng ma man déglu naa ko donte man la tane mooy kan ba tax ku mu woo rek nag gaa war a wuyu même ñooñu di ko wuyu sax war noo amul temps di wuyu imam Dramé parce que imam Dramé man bu ma neexoon man mii tamit ma ne léegi lan moo tax ma woo Sonko jotum man dañ may woo duñ ma jot man nit damay woo wala nga woo ma numéro ba xawma ko du ma wuyu ndeyi numéro bi man numéro bi ma xamul du ma ko wuyu boo ma affiché nag ne ma man la diw de xam naa ne nangam boo ma woo ma jël mais seet rek ne ma kar barki dem benn waay def na ma ko ne ma kar Cheikh Abdou Lahad Amar mi déglu na ko Daouda naka def jaar sama tur te man ñi ma xam dafa bari te xawma leen donte tojuma fenn ne ma man maa ngi lay woo jotuma la waaw li nga yekk daam gaas li nga yekk Aliou Ndiaye ak Mor Bao waaw li nga yekk daam gaas sax la wax li nga yekk daam gaas xam naa day ko ma xam rek xam naa ci yow la ne waaye nag maa ngi lay woo rek nga may coupé waaw boo paree nag nga woo ma quoi duma la wax nag man la kan waaye yow boo paree nga woo ma léegi boo ma woo rek moom danaa la wax man la kan ma ne ko nekkal foofu mbaxam di wër mbaxam damay wër yow la kanam déet man yow mi ma yittewoo ba may woo kay yow yaa war a affiché ne yow la kan ma xam yow la kan waaye man mi maa yëlbatikuwaat di la woon saa yow la kan yow kan daa mel ni xam nga ma man bu fekkente ne nit nga da ngay defee fi nit man am na wax yoo xam ne boo ko waxee du ma la faale comme xam nga ma lan moo tee nga ne ma man la diw saay nam naa la de ba ma la gëj dégg yàgg na booba de nangam ak nangam man ngaa wax sax yi temps booy ñuy football ak furti ci mbedd yeeg yooyu maree na laa diw ñu waxtaan mais bala ma laa woo nag danga may yow mi jël sa intention ba woo ma danga may wax yow la kan boo ma waxee yow la kan ba pare rek boo ma woo ba pare rek ma doog laa wax man la kan waaw nekkal ci jàmm ma ne ko yow man recherché wu ma la cërkaare wu ma la waaw man cërkaare wu ma la kon jërul wax jooju yow mi ma cërkaare bu la yitteelee da nga vocal ne ma yow la kan booba laa ko mujj dégg te xam naa ne liir naa audio ba tontu ma ko Cheikh Abdou Lahad Amar mii li may wax seede la ci kon ginnaaw man mii dañ may woo di duñ ma jot te saa mbir yi bopp laa ni
rawatina ñi nekk ci mbiri nit ñi ñoo mënu temps El Malick Ndiaye amul temps boo xam ne fu ko Imam Dramé ne kar woote bu gudd bu dul jeex mu wuyu amul jot wuyu xale yu jigéen yi sax ma gënal wuyu Imam Dramé ndax xale yu jigéen yi xëy na man nan laa indi dara Imam Dramé du la indi tus la ma doon naan Aïda Diallo nekk sama sëriñ ñi ma gënal Aliou Ndiaye ak Dame Gass ak Mor Ba nekk sama sëriñ ndax Aïda Diallo danaa ko xool am ci lu rëg-rëgi ci man sama deret ji daw mel ni jaani ñangoor jiy buusu waaye Aliou Ndiaye du ma xoolee du ma yëg ci moom ab taar du ma yëg ci moom yàlla du ma yëg ci moom dara lu dutu mbon paa bu bon daal laa xam ci Aliou Ndiaye man